nuyu naa leen bu baax fanu gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmme àdduna ak alaaxira yal nañu ko yàlla boole defal tey nag ma ñëwoon dellusiwaat fii ci chaîne bi di Kheweul Sono waaye ñëw itam ak kàddu njéggal di jéggalu di excuser wu vraiment di jéggalu bu baax ci gëj gi dugal vidéo ku ne xam na ni scène bi amoon na rythme bu mu doon doxee boo xam ni moom lañ leen tàmmaloon yéen ñi nga xam ni yéen a moom kër gi yéen ñi nga xam ni yéen lañ bokkal kër gi ndax même bu nekkee moomeel la itam moomeel boobu ñi ci ëpp solo mën naa ne à 90% mooy les internautes yéen ñi nga xam ni yéen a nekk di suivre scène bi abonné ci di ko baxeel di ko dundee di ko béggee vraiment loolu moomeel bu fekkee am na ci yéen a ci ëpp moomeel ñu gëj ci dugal vidéo war na mot depuis 4 mois yi teg na loolu nag ñu ciy jéggalu bu baax a baax ay ndog-ndog la woon yoo xam ne dafa amoon rek ci côté chaîne bi doon ay liggéey yu ñu war a liggéey te yombul woon ñu nekkoon di ko gérer loolu rek moo waraloon gëj a dugal vidéo bi di ci jéggalu bu baax beneen bi ci des mooy di masawu mboolem li nga xam ni am nañu ay bokk yoo xam ni des nañ ci jéye ji nga xam ni moo am tey ci réew mi di accident bi nga xam ni moo am Kaffrine vraiment mu metti trop mboolem ku ci des ku ci dee yal na la yàlla yërëm xare la aljanna ñuy masawu itam mboolem ku ci am mbokk papa yaay mag wala rakk mboolem ku ci am itam ñu ngi lay masawu di ñaan yàlla mu dolli may ñu xol muñ waaye itam mboolem itam ku ci am gaañu ñu ngi la ci masawu waaye itam mboolem ñi ci dese ay waay laagu it ñoom ñëpp it yal na leen yàlla sàmm yal na leen yàlla taxaw beneen bi ci des mooy accident bi vraiment ñii gis nañu ni population bi ñoo war a xoolaat seen doxalin d'une manière générale ci fànn yépp parce que doxalin bu baaxul bi bokk na ci la waral accident bi am na ñu gisee noonu ñii gis ni dawal yi milieu transport ci côté permis bi et cetera dafa dul tege ci yoon ñëw rek dawal la et cetera oto bi permis bi nga yor amaana passé woo ko amoo formation bi tegewoo ci yoon et tout am na ñu gisee noonu am na ñu gis ni mbir mi yépp nag ci loxo état la nekk benn responsable la mooy état man nag wax dëgg yàlla man sama gis-gis sama gëm-gëm li ma jàpp mooy kenn kottu rekk kese la mbir yi nekk ci loxo mooy état man kenn laa koy gàll kenn laa koy sëf mooy état bien vrai que nag peut-être ñi ci des am nañ ci part de responsabilité mais taux bi dafa faible pour man dama gis ni rek di ëpp solo ci li waroon tax yu mel nii bañ ñu di dal loolu ci loxo état la nekk man loolu laa jàpp loolu laa gëm lan moo tax loolu accident bi man fekkewuma ko yow mi di ma déglu amaana fekkewoo ko mais bu ñu waxantee dëgg ñun ñëpp xam nañ ginnaaw dogalu yàlla ñun ñëpp xam nañ li sooke accident bi ndax ndoxal jaam itam day dugg ci lu ne ci dogalu yàlla loxol jaam da cay dugg waaye li waral accident bi ñun suñu loxo génnu ci te suñu loxo yooyu ñi nga xam ni moom la ñu dénk mbir yooyu ñu war ñu koo saytul mooy état man dama gis ni responsabilité bi ci état la jógee nan la ci jógee d'ailleurs boo jëlee rek ñett parce que bu fekkee dañu jàpp ni accident bi bokk na ci li ko sooke nee nañ pneu bu toj la peut-être leneen la mais l'essentiel mooy bu fekkee am na ñu jàpp ni oto yi dañ koy surcharge de trop nombre de passagers yi day dépassé loolu soo ko toppee boobu responsabilité ci état la jëm bu dee am na ñu jàpp ni bagages yi dañ koy yab bagages yi ñuy yab ci oto yi dafa ëpp loolu ci état la jëm bu fekkee oto bi dafa màggat wala waratul daw lépp defaraat nañ ko tripoté ko taqale ko ba pare mu continuer di daw ci état lay dellu ci naka bu fekkee
bus yi bu ñuy wàcc souvent ñu ngi wàccaale ay 58 places 56 places côté yooyu bu ñëwee jaar port buñ ko dédouané ba noppi borom bis bi li muy njëkk a xalaat mooy yóbbu ko ci soudeur métallique yi ñu yokkal ko place yi oto bi wàccaale 58 places wala 56 places mu bëgg ko def 72 places bis yi ëpp tey ci daw ñaay ak yii ngeen gis 72 places la 72 places boobu carte grise bi état moo koy defaral borom oto bi moo ko koy defal 72 places defaral ko carte grise 72 places jox ko oto bi 58 places la wàccaale mais état moo koy defaral carte grise bu 72 places légaliser ko mu jàll kon bu fekkee nombre de personnes yi moom moo dépassé ba tax oto bi mu mën a jur jéeyu ju mel ni responsable bi état la nañu wante dëgg nag vraiment bu dee ci côté bagage yi la même chose bagage yi tamit noonu la demee dangay ne fii taxaw ci kaw tali bi wala nga war a dem voyage nga gis bis boo xam ni auteuru bis bi maanaam bis bi li mu am comme taxawaay dinañ yabaat ci kaw bis bi ci bagage lu tolloog taxawaay bis bi ñun ñëpp di ko gis loola boo ko gisee mu metti la nga jàmbat ko ci nga mën a yam mënoo ko dindi kenn ku mën a dindi mooy état mi ko mën a dindi moo leen autoriser loolu bàyyi muy dem bu dee oto boo xam ne ay organam dee na expiré na oto bi dafa màggat ba waratul daw oto boobu waratul daw man mënuma ko teree daw yow mënoo ko teree daw kenn ku mën a teree daw muy état te état moo ko bàyyi muy daw bu fekkee dañ ni chauffeur bi moom moo warut dawal oto bi parce que amul expérience wala permis bi mu yor du permis boo xam ne war na dawal bus bu amee dayo bu toll nii bu fekkee et cetera dañ ne formation bi baaxul leneen baaxul loolu aussi mi ngi dellu ci état loo ci topp rek li war a mën a waral ñu ni lii du yoon ci oto bi état ko ci bàyyi parce que moom moo ko mën a gérer moo ko war a gérer mais malheureusement ñoom gérer wuñ ko te vraiment ku wax dëgg te yàlla tax xam ne li tax loolu lépp tegul ci yoon ger kese la ger mboolem loo ciy def ci yooyu soo bu fekkee làmb nga sa poche danga koy am facilement sans problème ci permis mais ci visite technique ci nombre de places yi nga bëgg a yokku jëlee ko ci 58 places yóbbu ko ci 72 places bagages yi nga yàpp te waroo ko yàpp mboolem loo ci def xaalis mooy fay risque boobu xaalis moo koy fay nga jàll dem sa yoon waaw kon kay léegi affaire bi budul ci état ci kan la kon nag man li ma gëm te jàpp ko mooy Sénégal ñun sénégalais yi ñun ñoo war a am ràññee gu toll na gis nga accident bi coow ko ñetti fan rek pare ci lañuy def comme ni jéey yi fi am ci réew mi yépp ni mu daan demee ñetti fan lañ koy coow fàtte ñi dee ñooy ñàkk jéey yi am ci réew mi yépp noonu lañ ko def après jël ci ay mesures bi def ay arrêté jëlaat ay décisions yu bees puf yooyu yëpp amoon na fi décision bu ñu fiy jël bu bees amul yi fi mbooleem lu ñu fi tëral amoon na fi moom koy waxaat rek kon dafa mel ni naxante moo ci gën a feeñ mais lépp luñ ci jël comme mesure amoon na fi dañ ko appliqué wul loolu mooy problème bi kon c'est simple pourtant li ne ci transport bi moo ne fépp ger boo demee ci hôpital yi moo fa nekk nga dem ci administration yi duggal ci mairie yi duggal ci foo dem moo fa nekk mais foo dugg affaire boobu nga fay fekk tax na dara teewul ci yoon njub googu nag pour mu sampe mais garab la ko may doole reen ba la xob yi dañoo jàpp ci branche yi jàpp ci datt bi jàpp ci reenu garab gi kon tegale bu jubee ba jiitu moo baax kon ñu war ci déggee ni li am solo mooy du coow lii yii ñu ñuy wax ñëpp man dama gis ni ay naxaat kese la ñun ñoo war a am fu ñu teg suñu bët fu gën a kawe mooy pare pour soppi suñu réew xar kanamu réew bi doxalu réew mi loolu nag pour mu am kenn ku ci ne ci ñun facteur bi nga nekk di fa gis ay ndëngate da nga ko bëgg dindi te mënu dañ au contraire sax ñi nga fay liggéey di say naataango dañuy mujj yow mi nga xam ne bëggoo dugg ci ndëngate gi bëgg a teg njub yow mooma yow yaay mujj nekk noonu barab bi
parce que léegi da nga leen mujj fekk si da nga leen mën a fekk si ci business bi gergeeg ndëngte gi soo fekkee da ngay jubal ñoom nee nañ yow da nga leen yàkkal facteur yëpp ci Sénégal foofu dugg moo fa nekk loolu kan moo ko mën a dindi ku dul état pour mu dindi ko day fekk moom mu doon koo xam ne dafa bëgg réew mi gëm réew mi pare pour soppi xar kanamu réew mi te loolu mënul amee lu dul ci lépp lu mu war a teg ci kaw nit mu fekk moo ci jiitu te la ca am solo mooy ñu teg dëgg ci digg bi dëgg sëkkuñu ñun ñëpp di ñu àtte état ba ci ki ci gën a tuuti ci réew mi juddu tey kon nag su boobaa faaw ki ñuy jox bopp réew mi mu doon ku jub doon ku ragal yàlla doon ko xam ne nag diggante jub googu mu bëgg a doxal njubte googu ak ragal yàlla googu da koy jaral bakkanam da koy jaral ñàkk nitam da koy jaral ñàkk ay privilège am da ko war a jaral lépp ngir teg dëgg parce que moom am na ñu mel na moom ay benn yu ne ci réew mi te dëgg jooju lañ bëgg mu tege mais comme nag ki war a ëpp doole pour tegal dëgg jooju amaguñ ko ci bopp réew mi kon ñun ñëpp ñooñu suñ bëgg-bëgg du taxaw mais bu fekkee tey am nañ fexe nañu ba jiital koo xam ni dafa jub dëggu bëgg réew mi jaral ko lu ne pour ñu teg réew mi ci yoon benn yi bokk ak moom gëm-gëm jàppale ko bu yàggee mu jàll bu ko defee ñu mën a éduquer nit ñi mën a toppatoo lu bari ci réew mi loo xam ne mi ngi sooxe ci anam yépp facteur yépp kon man boo ma déggee mooy li ma jàpp mooy Sénégal ñoo musta am njiitu réew bi ñu war a am yombul dégg neexul dégg dina am ñun neexul mais njiitu réew lañ amagul parce que ñi fi jaaragum ñëpp kenn ku ne ci ñoom liy tax Sénégal mën a mel ni mu war a mel nekkul ci ñoom tanante rek moo ci nekk mais koo xam ne daal am na audacieux am bëgg réew mi bëgg gu toll na am njub gu toll na am ragal yàlla gu toll na pare pour teg yëf yi ci dëgg ak lu ci mën a judd buñ ko amoon Sénégal am na ay richesse am na lu ne pour ñu mën a dund bu stable am koom-koom lépp di dox am na fi yàlla jox nañu ko ñun ñoo ko exploité wul man loolu laa gëm di jéglu nag ci kàddu yi baax boo amee lu ma ci wax mu déranger nit taxuma woon a jóg wax sama gis-gis ak sama xalaat ak sama gëm-gëm moo ma tax a jóg mu doon loo xam ni ñun ñëpp koy bokk liñ ci soxal rek mooy suñu réew ñu tax di wax moo ñu jaral tamit ñuy wax fanu guddaan ak wér sutura ak barke jàmme àdduna ak àllaaxira yal nañ ko yàlla booy defal ba beneen yoon incha allah